Salve a tutti e benvenuti in questa nuova lezione. Gars yi maa leen nuyu, maa ngi leen di ziar. Mi spiace pour sunu lion yi vraiment aujourd'hui tey jéegulu de tey vraiment affaire bi surprendre na ma mais nag jàmbaar lañ, delloo leen njukkal rek, félicité leen, dëgg yàlla jàmbaar lañ trop vraiment. Donc jàngoon nañ verbi irregolari della prima coniugazione, penso sì, avevamo fatto, sì, boobu lañ defoon della prima coniugazione. Quindi ñu ne woon 4 verbe la, defoon nañ verbe andare bi. Oggi ñu war a def beneen verbe, ñoo ngi ciy dikk ci kanam. Seulement que ma leen di rappeler ni koo xam ni temps yi nga xam ni moom la ñuy conjuguer verbe yi comprendre goo ko, dinaa def vidéo bi ma ko njëkkoon def mi ngi ci vidéo yi, mais peut-être man ngeen ko gis sax, mais le fait que ngeen dem di ko seeti ma def ko ci description bi ci suuf vidéo bi dangeen fa gis benn link, boo leen ci tàppee rek mu yóbbu leen ci vidéo yi, comme ça mu expliquer leen exactement loolu noonu, temps yi nan lañ koy utiliser nel senso présente yi et cetera ak yeneen ak yeneen, parce que lu am importance la voilà, comprendre ko doon ma def par exemple fii ni ñuy conjuguer ngeen bàyyi ci xel, parce que man du man dama aussi chaque leçon, parce que sinon duñu andare avanti mai, c'est-à-dire bépp temps bu expliquer chaque leçon ñu expliquer waat temps yi, expliquer waat temps yi, te fekk expliquer nañ ko ci benn leçon, dama yaakaar ni ñoom bari la peine du ko jar vraiment. Donc ku bëgg a def révision bi rek dinaa def link bi ci suuf, dinaa ko def sax ci suuf link bi ci suuf temps yi, verbe bu mën a ñëw rek ak temps bañ koy indi da nga ko comprendre, seulement que verbe mooy changer mais temps yi mu temps yi nekk rek voilà. Donc verbe bi ñuy jàng tey mooy nekk verbo voilà andare. Donc verbe bi ñuy jàng tey kon muy daare, ngeen xam ni ba tey verbe irregolare la. Coniugazione completa am aussi la ñuy joxe, maanaam bépp temps boo xam ne danañ ko conjuguer verbe daare danañ ko ci. ñu commencé ak presente indicativo. Io do, tu dai, lui dà, lei dà, noi diamo, scusate, voi date e loro danno. Scusate. Passato prossimo. Io ho dato, tu hai dato, lui lei ha dato, noi abbiamo dato, voi avete dato, loro hanno dato. Indicativo imperfetto. Io davo, tu davi, lei dava, noi davamo, voi davate, loro davano. Indicativo tra passato prossimo. Io avevo dato, tu avevi dato, lui lei aveva dato, noi avevamo dato, voi avevate dato, loro avevano dato. Passato remoto. Io diedi, oppure detti, o si può anche dire detti, desti, tu desti, lei diede, oppure dette, noi demmo, voi deste, loro diedero o dettero. Trapassato, remoto. Io ebbi dato, avesti dato, lei ebbe dato, noi avemmo dato, voi aveste dato, loro ebbero dato. Indicativo futuro semplice.
io darò, tu darai, lui darà, noi daremo, voi darete, loro daranno. Indicativo futuro anteriore. Avrò dato, io tu avrò dato, avrai dato, lui avrai dato, avrà dato, lui, lei noi avremo dato, noi voi avremo avrete dato, dato, loro avranno dato. avrete dato, loro avranno dato. Condizionale presente. Io darei, tu darei, daresti, lui daresti, darebbe, lei noi daremmo, noi voi daremmo, dareste, loro voi darebbero, dareste, loro darebbero. Condizionale passato. Io avrei dato, tu avresti dato, lui lei avrebbe dato, noi avremmo dato, voi avreste dato, avrebbero dato. Congiuntivo presente. Io dia, tu dia, lui, lei dia, noi diamo, voi diate, loro diano. Congiuntivo passato. Io abbia dato, tu abbia dato, lui lei abbia dato, noi abbiamo dato, dato, abbiate voi dato, abbiate loro dato, abbiano loro dato. abbiano dato. Congiuntivo imperfetto. Io dessi, tu dessi, lui lei desse, noi dessimo, voi deste, loro dessero. Congiuntivo trapassato. Io avessi dato, tu avessi dato, lui lei avesse dato, noi avessimo dato, voi aveste dato, loro avessero dato. Imperativo presente. Da. Questo qua, quello lì, da. Oppure si può dire dai. Mi sa che è anche più usato dai. Dai questo. Da. Dai tu. Dia, lui, diamo, noi, date, voi, diano, loro. Imperativo futuro. Darai tu. Darà lui oppure lei. Daremmo noi. Darete voi. Daranno loro. Kon gaañi mi ngi noonu. Merci beaucoup. Lu ci leerul aussi ngeen bind ko ci comment yi ma répondre leen foofu incha allah.